tubaarikàlla Pape Sarr ngay référence sama frère boobu wuy yaay am na ku duggaat ci mbaam mi am na ku duggaat ci mbaam mi hey léegi de réew mi fii la toll man di tontu kay Timz maa ngi lay nuyu sama waa ji barki Seydina Mohamed ba procuration xewee ba tey temps yi de gendarmerie sax laa jël réew mi foofu la toll man damaa dofoon rek di tontu di wax chapeau justice bi duggaat na ñafaat nañ ndayam ci kaso bi tey déggalaat nañ xoonam ci kaso bi yéen xanaa xamoo leen réew mi yéen dina yëngu de toog leen xool mbaam mi dina bëri gande réseau yi xanaa nga nekk Europe waaye nekk Sénégal def lu la neex jeex na ci digg réew mi dëkk biir Sénégal di taf nit di jaar ci turam di wax lu la saf te nekk Sénégal loolu dafa jeex ci digg réew mi ñun ñi nekk Europe sax mën nañoo wax parce que ñun ñi nekk Europe sax balaa ñoo jot ci ñun sax peut-être mooy loolu waaye nga dëkk ci biir réew mi ah ku ñeme kay continuer rek man di génn naa ci gem boobu wax dëgg yàlla genent bi waaye nekk Sénégal te léegi nag gendarmerie ñoo gën a gaaw gendarmerie ñoom dañ lay jël si direct police sax day yéex day jël temps mais gendarmerie laa ilaha illallah gendarmerie de njëkkate tubaarikàlla armée bi daal nag yéen a wóor gendarmerie gën a efficace xale yi bàyyi leen cyber te leen dem gendarmerie cyber dafa yéex astu jaabi maa ngi lay nuyu day jël temps marabu bu perte bi ñafaat nañ ndayam ci mbaam mi tey de waaw bii moom Pape Sarr waa aji maasa ngi noonu sama waa ji borom Pikine luy problème bi duggaat na ci mbaam mi mu ngi ci mbaam mi de plainte yaa daje bari te plainte yi sax dafa bari nag wax dëgg yàlla xanaa kii fi mu toll de tonton Pape Sarr tubaarikàlla sama tonton Pape Sarr mu baax moomu chapeau à toi yow fierté Pikine nga fierté Pikine bi tonton Pape Sarr yow référence nga waaw tonton à cause de tonton Pape Sarr tax ñu ñaf ndayam ci kaso bi dolli ci waat ak yeneen plainte ya fa nekkoon mu ngi bëgg nag ñu baal ko te amul jom suba bu ñëwee saagawaat nit ñi man xam nga fan yëpp mu ngi may taf di wax lu nekk ma ne pat tontuwuma ko def sama procuration bu am jom dugalal ko sama plainte gendarmerie ne pat toog yàpp sama ñaambur bërki démb la ko waa gendarmerie woo bërki démb lañ ko woo téléphone laaj ko ne ko ndax dangaa xam ko tudd soxor musóor tubaarikàlla borom ñaari doom yi accouchement avec césarienne star mbarakate bi ci TikTok bi muy nakk-nakkal naan noo dootuma ko taf na ne nii ak na ne naañ tubaarikàlla tonton Pape Sarr mi fi jàppoon taf ko tonton Pape Sarr dem noqaat ko beneen plainte ak yeneen 3 personnes yoo xam ne bëgguma lim seen tur ñu dóoralaat ko ay plainte tey lañ ko woolu ñibbiwul ah tey lañ ko woowu ñibbiwut waaw kay waa man kado yi dangaa mënul saa boo xëyee di yàq gor ñi saa boo xëyee ak koy taf na dem liggéey bu tayee nga taf kii bu subaa nga taf kee bu gannaaw subaa nga taf kii bu gannaaw wàcc barki démb rox su yow kii barki démb la wàcc barki démb rek taf na la waa xam nga lu tax mu taf ma barki démb gendarmerie dañ koo woo ci ngoon lu tax continué wul di ma taf munoon naa continuer rek waaw mu ngi noonu man boobu ba tey mu ngi taf di saaga ma ne pat rek ak sama organisé di lijjanti li may lijjanti jàpp sama ñaambur toog te ndeysaan du génnee vidéo bu ma ko tontoo looloo neex ci yëf yi man léegi sama pati gi loolu la de boo gisee tontootuma kenn wax dëgg yàlla gënati parce que kilifa gu mag moo waxtaan ak man xam nga nit bu waxee jokk nga wax ko nit ki danga koy bàyyi muy wax rek ngay téye di denc rek
ngay tëye di denc te surtout maa nag mentionné tur bi nag moom moo ci gën a neexati nga tëye day yéex de waaye heure bu ñëwee neex moo tax fi mu toll da ngay génn live ci man wax ba sonn ma ne patt rek man daal tubaarikàlla gendarmerie daal wax dëgg yàlla kenn du yéen ci digg réew mi yow koo xam ne xamoo ko mosoo koo gis ndax Wave ñaan nga ko xaalis mu ne la mayu ma la saram ndayam dama liggéey 100 000 da la ma ñaan ma ne ko yoruma 100 000 ma la may demal nga liggéey bu xëyee di ma taf guddi suba mu taf ma ngoon mu di ma taf naan ma am nga ay doom ak lu ñaaw lu nekk muy wax ma ne pat jàpp sama ñaambur tontuwuma ko des fois ñu woo ma ba da lim la yàq ma ne leen ok amul problème visibilité la bëgg duma ko tontu ne pat waaw tubaarikàlla def li may def ne pat toog jàpp sama ñaambur procuration yomb na boo ko defee par email lañ la koy yónnee bu la ko yónnee par email nga ñëw jàpp sa ñaambur waaw jël say dagg-dagg yónnee ki nga war a yónnee te léegi dama am avocat bu mag a mag Sénégal dama leen koo fàtte woon a wax damaa jël sama avocat rek noonu pour en cas comme man gars yi duñ ma wàcc soxor musóor am na avocat bu siiw bu am tur bu mag tubaarikàlla mu ne ma yow toogal rek en tout cas yow bul tontu kenn rek ndax bu yow boo tontoo rek dangay daanu doo am dëgg lu metti rek toogal rek nga muñ nga noppi waaw tubaarikàlla am naa sama avocat mu ngi Sénégal toog ma jàpp sama ñaam bu nekk ci sama bopp nga taf di saaga duma la faale nga saaga ba sonn duma la faale nga wax ba sonn duma la faale waaye un jour viendra dina ñëw mu neex c'est normal waaw dama ko jël di ko fay chaque fin du mois waaw Tassamba Kane sama yaay ji maa ngi lay nuyu waa tubaarikàlla alaaji lalal basang mu ngi noonu nag waa sama waaji mu ngi baal de maa ngi la bëggoon sifar sax mais gis naa ne sa cadeau yi dañ ko bloqué cadeau yi de dañ koo bloqué xaw ma waa léegi man kan moo bloqué sama cadeau yi moo ma jaaxal maa ngi la bëggoon sifar laal la benn gaynde bu ne muut sa kaw mais xaw ma waa léegi sama cadeau yi ñu bloqué kan moo bloqué lii waa léegi débloqué leen cadeau yi ñu iñaan débloqué leen cadeau yi nag waa lalal mi débloqué leen ko ngeen bloqué cadeau yi nag tubaarikàlla lii ba leen sifar sama waa ji benn gaynde yàlla baax na iñaan daal am na man daal jaxasoo naa sama waa ji yow da maa bëgg fi mu ne nii kenn mënu laa yónnee dara xaw ma ci live bi la xaw ma dañ ko kale xaw ma lu mu doon bloqué nañ cadeau yi de cadeau yi mënoon nañ ko débloqué de gaynde bu ne mu dugul si nii tubaarikàlla mu ngi noonu yuuxu dégg nga loolu sama góor bëgg maa teral riis ngeen bloqué cadeau yi waa léegi cadeau yi débloqué leen ko nag débloqué leen cadeau yi nag bu leen yàq live bi débloqué leen cadeau yi tubaarikàlla sama xol bi mel ni wanagu mboot laa ilaha illallah sama tonton Pape Sarr nag ñu ngi lay sargal di la gërëm di la tocc mi ko di la wax ne la yow fierté Pikine nga macha allah tonton Pape Sarr moom moo ko tëjlu Pape Sarr bu ëmmat seen bu ñoom booy ñaar Pape Sarr mbokkum yaayum yaay VIP waa Pikine Pape Sarr ko tëjlu de Pape Sarr dem Pikine la dëkk te yàqul Pikine moo dem te mbokkum yaay ëmmat seen ak Ama Baldé barki Seydina Muhammad xaama jël sama doom ji waaw ma jël sama doom ji pose la no stress sama way doom ne woon naa la lundi dina dem te am na nu muy demee kenn du ko bàyyi booy tëdd nga tox sa ñaari sooy tëdd nelaw mbolo ngir yàlla jëm Rasulullah gis nga bu la yàlla natoo ba nga wor Mama Rox barki Seydina Mohamed yow kenn mënu la supporter moom rek moo la mën a supporter li muy muñ dënd bi moo yaatu sama yaay ji dënd bi moo yaatu man bu doon man la manuma la supporter dama lay football barki Seydina Mohamed léeg-léeg nag sa nawde yi nag faw nga bàyyi leen ñuy développé nag yow yàgg la da ngeen a yàgg yow ngeen dëkk sa waaya non mag siifal ba ni nga koy gisee nii nag ba muy nekk sama waay booba TikTok amul loolu yàgg na déedéet yàgg na de ca soko tamit jala woon ay waay si madame bu doomu xaraab bi yàlla dafa yàgg tawee xanaa kay ñu ñaan grand Pape Sarr rek mu bañ koo bàyyi mu ngi ñaan njëkk nag ñoom booy naar ñëpp koy barki alxuraanu karim xamoon naa ni dina dellu parce que yoon bi mu jël baaxul dafa génn rek commencé ba pare dafa dem fekkaat fa yeneen ñeenti plainte xaw ma ñett mu dollee ko si bu tonton Pape Sarr bi très bien ñu dugal ko ci mbaam mi tey lañ ko woote kenn bàyyi ko mu ñibbi wallahi azim maa ko yéene ci xol bu sedd guy
yàlla na fa yàgg waaye ci barke alxuraanu karim la mu fa defoon yàlla na fa def lu ko ëpp. dëgg la de buñ mais ko lu jar baal yenn ci yi diggante bi génnul de mu nga fa de. xoolal bi mu génnee kaso. influenceurs yi mag yëpp tooñ na leen. pour bëgg a waaw bokkaat. man mii kat di saaga nag dafa di dégg bëri te lu ko raté defuma ko. woon mu bëgg koo dabu. Choco. waaw. Choco doguma la de. mais Ñëwal. cadeau yi nii ñoom yeen modérateur yi est-ce que mën ngeen ko dindi parce que tamit c'est pas normal ñu bëgg a envoyer ay cadeau loolu mënuñ ko Waaye- bloquer mën nañ ko débloquer. waa léegi man sama cadeau yi ñu bloqué pour lan la. Cadeau cadeau la. yi ngeen bloquer nii lan. c'est Luy pas loolu? normal. débloquer leen ko. lan dañ mooy maa bëgg a loolu. may cadeau te ñu bloqué ko. dañ kan ko moo bëgg a bloqué may cadeau te yi? kenn mënul dugal dara gars ñu ngi koy kaas ah. waaye Choco yéen nag du ñëwal, ngeen débloqué baal sama ma. cadeau yi. man loolu xawma luñ koy defee nag. cadeau bi kii la nii gars yi nee na bloqué. modérateur yi la yan modérateur ñoom ñoo Waaw, bloqué. modérateur modérateur yi bu dee da bloqué ngeen nag. ko bloqué débloquer leen cadeau yi. nekkul ci débloquer leen modérateur cadeau yi yi. bu leen débloquer leen cadeau yi. kii nee na il faut couper la live jaru ko. jaru ko Choco Jaru ko, ñëwal jaru ko. Choco ñëwal. mbëlloo mu sell mi suspendu. gis nga Serigne Bada. kii nee na du ma Li ko doon dal. kon ci TikTok la loolu de mësta am sama live man ay ma Li ko doon dal. rek la laa am. ñëpp a ko yéene xamul tax. moom day tooñ. dëgg la. Roxy mi boo bëggee xuloog moom da nga koy fekk mu toog nga dugg ci gardam. te sax du ñëpp lay xulool day tànn di Déedéet. seppi naan kii duma ko wax ak moom kii duma ko sekk ak moom. man ba mu génnee ba tey man mu ngi may cuq bëgg buzz man du ma ko tudd buzz la bëgg. lim ma dafa gën a ñaaw. dafa génn kaso xoolal ne bàyyi na di wax lu ñaaw bàyyi na wax lu bon ma yërëm ko yow am ci moom cofeel pour une fois ma yërëm Serigne Bada jàpp ne nit ku baax la muy live yow xoolal mënul fexe ba am 200 personnes may dugg di yéegal live am di yéegal ba live ba yéeg 2000 Serigne Bada ne dootuma déglu déggoo ma de ne ma togal sa cot ngay nga waat dama ne la du nitu dara. xoolal ci saa si mu dem jëli du nitu dara. yuuti maaloo jëli yuuti ne ko ñëwal toog doom jooju nga xamante ni yaa jëlee koo day moom la jëli ne ko kaay toog comme soko day dofaflu te kat nit ñi maa leen fa indi de. ba mbooloo topp ko rek sëñ Bada wor ma. man ko sëñ Bada mu naam man ko bàyyi naa la ak yàlla. te barke alxuraanu karim kaso gi nga jugee di nga fa delluwaat. mu may saaga nday di ma saaga nday. waaye lii moo dàq suba la tabaski waay sëñ Bada ay waay yàlla na fa yàgg waay. live bi ñuy wax ci yow sëñ Bada yàlla boo ci gaaw a jot. ci barke alxuraanu karim bu sell bi. sëñ Bada saaga na maanaam daal influenceurs yi ñu xam yëpp saaga na leen jubluwu ci dara lu dul damaa tardé perte naa sama public non damay jël non mais attends dafa yaru woon dem ba ci biir xam nga TikTok da lay excité boo tàmmee ay vie comprendre mooy di dal aadamoo day tàmm ay vie nga baal ma ci tudd bi ma ko fi. non su ma sañoon sax xoolal bu ko fi mentionné sama doom jàpp ci rek. waaw xam naa ni def naa infraction bu ko moo tax man la maa ngi lay jënd bu ko mentionné rek parce que moom loolu la bëgg bu leen ko mentionné maanaam dama bëgg a wax ni TikTok maanaam réseaux sociaux dafa ànd ak virus boo xamante ni tey boo àndul ak sa sago di nga dugg ci loo xamante ni yow dañ lay faat wa magum kaso lii ko dal nii mooy jàmm ci moom mu dellu kaso ba ndax foofay këram moom xamoon na ni day dellu mais mamaaro maa ngi fay suma micro xamal ni xamaguma nu mu demee xaw ma ku ko tëj xaw ma nu mu def ba tëj ko yooyu laa bëgg nga décortiquer ma ko ma comprendre tuuti maa ngi fay micro bi waaw parce que waaw man sama doom ji tubaari kàlla dama yegg si rek dégg ni jàpp nañ ko mais xaw ma nu mu demee te bëgg naa xam nag nampal ma ci nag mama non kii bi la grand Pape Sarr xam nga grand Pape Sarr te muy ànd ak ñoom Amath Sène Pape Sarr moom la saaga woon moom la laay faloon wax ko ay bal waaw kay kooku dem def kii yëpp plainte waaw moom la tem dëkk Pikine rek moom daal la saaga bi mu ko saagaa kooku dem jël kii yeeg yëpp dem yóbbu dem plainte fekk moom sax amoon na fa ay plainte de am na fa plus de 4 plainte moom xanaa xamul Pape Sarr ba mu koy saaga waaw mi ngi noonu grand Pape Sarr dafa dem nag waaw léegi tey nag dañ ko woo ndax affaire Pape Sarr bi mu demee kenn bàyyiwuñ ko ba mu demee ñu fekkaat fa yeneen plainte ñeneen ñoom saagawaat ñooñ tam seeni preuve ñëwaat ah oui parce que Pape Sarr moomu Rox Pape Sarr moomu doolee ko tam bu da ko bëggoon defal affaire de
Pape Sarr moomu da koy Pape Sarr Pape de Sarr noonu la lan ko di def kook naan da ci ko ndox mi la ban yemale gi salte la raykatu nit la. déggoo li man ma la du Pape Sarr may moomu Pape Sarr lii sax sëñ Bada jàpp bi la Pape Sarr jàppalu nii dafa sedd ci moo yow gën ci moom. dafa gën ci yow Pape Sarr bàyyi da ko lay rendi mu rendi laat mu naan ci ndox mi la yemale dafa mën a Pape Sarr toog Pape Sarr Pape Sarr ku dëkk Pikine xam nga ko bandi xam nga ko bandi de yi suñu sax tons Pape foofu Sarr lañ doon waate kon boo jëlee dëgg Pape la de. Sarr affiché ko nga yem ak moom ci mu porté la plainte ñu jàpp la santal yàlla daa war a yow sant Pape Sarr yàlla. bu ngeen tasee da lay rendi moo la ëpp fit dëgg la. moo la ëpp mu te li mu sañoo ko da nga yow xamoo Pape Sarr moo tax ngay dugg ci ay affaire am Pape soo ko Sarr man continuer dama masul gis Pape Sarr ci àddina muy porte plainte nit. moo lay wan ni maanaam Pape Sarr istilam du ay dem di boole. déedéet mënoon Su na ko comprendre. boole xale yi di xam naa daw Pape Sarr katu de. sareet yi xam naa Pape Sarr yuuti maaloo jaxase woon na ko ak man xam nga lu ma yónnee woon ay vidéo ay jaasi yàgg na de keroog laa gëj a dugg ci garde Pape Sarr ya li ma la wax ni yàgg yàgg exclu 2023 Pape Sarr munu ma xoolal tëral la nii rendi la ak rendi xar laa yemale. mais Rox yow Pape Sarr da Wan ma ngaa ay gis jaasi. bandi kat ban bandi moo ñu waa Guirlande Sarr Pape Sarr waa Guirlande nañ la waa Baax na ci Guirlande moom. rek laaj leen kuy Pape Sarr man foofu laa dëkk man ko ñu ak Guirlande waa laa dëkk. Seras laaj leen kuy Pape Sarr kooku tër la naan ci ndox mi déggoo li ma la wax sëñ Bada yàlla da koo suturaal na sant yàlla bu dee Pape Sarr ci pelante bii la yem ak moom na sant yàlla Pape Sarr bu ngeen tasee da lay rendi kooku bandi yi sax ñemewuñ ko sàkkamtuma ak ruelle dëgg la kooku bandi yi sax Dëgg la. ñemewuñ ko moo gën a tuuti Pikine mais moo leen ëpp fit xam ñoom nga ñëpp lu am solo ilaha illallah xam nga Pape lan Sarr moo am kooku solo yóbbuwaate dëgg police la Mbolo naanal lu sell tuuti waay xam nga lu am solo Mbolo du sax plainte bi ak jàpp bi ak tëj bi sëñ Bada bu changé wul ci kaso bi lay deewee maanaam day génn di dugg di génn di dugg ay dafa mu bàyyiwul xel Biget ñi muy jéem a roy good faya aben tschüss maanaam moom ñi muy jéem a roy waaw Mama Rox waaw ñooñu ah duñu ay nawlem déedéet li jig ñooñu jigu ko est-ce que comprendre nga Mama Rox est-ce que xam nga ne yow nit bu nekk Europe kenn mënu koo porter plainte xam nga loolu xaman ko maanaam nii nga saaga nit mu nekk Sénégal mu dem porter la mënul ne koy porter plainte dañuy mën a jël adresse am yóbbul ko këram mais ka nekk Europe nekk ci beneen continent maanaam yow boo sàccee woon Sénégal sax ñu lay dàq xanaa ngay daw kii de di ngay daw def di daw ba dugg opposition Mauritanie xanaa opposition pour aéroport déglu ma loolu benn affaire la mais porte plainte lay wax tey bu ñu la jàppoon nii nga nekk sàcc nii flagrant délit ñu lay dàq di la dàq bi mu dugg frontière policier dëkk boobu amatuñu droit ci yow loolu beneen procès lay doon ay Interpol ñu ngi fii ak yeneen mais li ma lay wax dama ko xam dama ko gëstu nit bu nekk bitim réew nga porte ko plainte individu ndax dala saaga ndey lu compliqué ngi noonu léegi sëñ Bada yow nga nekk Ndakaaru jël dóob fi nga nekk ñëpp xam ko làqatu woo nëbboo sa kanam ngay teg ay doomu réew mi foofu nekk ci seen biir di leen saaga ndey di leen di mais attends kii yërëmul yaayam bi yaayam génnee ba ki dem moo njaay di jooy ci dundu kasom man sama yaram dafa daw yaay ji jël na kër may ko ne ko sëñ Bada yamal ci li nga nekkoon démb est-ce que xam nga sëñ Bada ci la la nekkoon démb man maa ko lancé muy lu ma metti nag barke alxuraanu karim sëñ Bada ci man mii la jaar bi mu demee ba commencé sa xilaaf dem toppi firaw na la zina firaw na di ko jox ay cas muy traité waaye barke alxuraanu karim ci man mii la jóge ma yoroon ko yor bu rafet sëñ Bada daal jekki saar na rek xoolal commencé ma audio naan man su ko saaga ma ay ndey nga taf ko ci la sa live ma ne ko lu tax ma lay saaga ay ndey booba mu ngi jaay ay reen mu ngi jaay ay xasam looro di jaay ay garabu xottu biteel barki salatul fatiha maanaam affaire sëriñtu moom lay def sëñ Bada xam nga affaire sëriñtu maanaam tey nga nekk Europe am ay jafe-jafe nga woo ko mu defal la li si xaar
xoolal la génneel loolu ay sarax barki alxuraanu karim lii laa xamee Serigne Bada tuddul Serigne Bada Alioune Badara la tudd ci ay kayitam ñaata yoon laa ko yónnee may ko wéef barki salaatul fatiha bu riiree xamul lu muy def sama yaay day tax ko saaga nday te nee naa ko boo ko bàyyiwul barki salaatul fatiha waxuma la kaso mais doo jóg ci ay tolof-tolof di dugg kaso di génn kaso loolu mënu tawee su tolof-tolof tooñ moo baaxul fekk tubaarikàlla wàll yi bee toog yaraax nga di ko saaga ba xare ba naase du ko cof du ko laal sagul dara di ko taf teg si waaw xoolal di zoom parti bu ko neex di ko taf nag di saaga nag dëgg la te saa bu génnee barki Seydina Mohamed daf may woo baal ma àq ma ne ko jéggal naa la mais sëñ Bada amul jom mam bi mu génnee kaso def naa ci vidéo ma ne ko sëñ Bada jéemal nga defar nag sa toogaay xanaa xamoo yii muy def nii du woon moom sëñ Bada daawul def yooyu xamul naan def jaay ay garab toog di live mën ta fexe ba am 100 personnes yu koy xool sëñ Bada jekk saane non faw mu mel ni Firawna la jiina wala mu mel ni Seydi Hadji Malick di man mii toog Firawna nag moom xam ngeen. waa léegi soko waaw soko man 100 000 la ma ñaan dafa génn 100 000 bind ma 100 000 laa soxla ma ne ko daasal sa xuuri xomaat yooyu nga dem wuti liggéey boo ma ñaanaatee man nangam lii da laa ko wax xale bu xëyee di ma taf ngoon mu di ma taf ma ne parce rek sama ñaambur di taf saaga ba dagg ma ne pat xol bi dagg ba jeex mu tëdd buy taf ngoon muy taf ma def sama procuration def yóbbu ko gendarmerie def lépp toog jàpp sama ñaambur toog muy saaga rek nit ñi na des fois ma laay fi ba si yàgg nit ñi ñëw rox ba daang lay saaga ma ne pat xanaa xamoo man dama foogoon ni yow sa plainte sax moo koy jàpp parce que bi may wax ay waxam yàgg na déedéet man démb lañ ko woo téléphone xaw ma bërki démb man fi mu toll nii sama bos avant muy ñëw mu ngi noonu ñëf nañ ndayam ci kaso bi baax na ci moom mais bu mu tax nga rocc sa bos de nga dugg mais dañoo dem yu bëri da koy gën a indil problème nañ ko denc rek yeneen am na ñeneen ñu ko fa plaintaan xoolal bu génnaatee xoolal day fàtte mot de passe am dof la saa bu duggee kaso kontam bu mag bi da koy fàtte déggoo ma de bu génnaatee day commencé waat à zéro nag du jàpp ay mot de passe am dof la ñu jàngul mën naa am nag jàngul yàlla buñ ko baal bàyyi ko parce que non Pape Sarr maa ngi woon ak numéro jàllale guñ ko de non dañ koy jàllale sëñ Bada policiers yi sax dañ ko yàkkamti maa ngi ñëw wut numéro am gën koo jàmb tonton Pape Sarr ma gën koo jàmb bu mu ko baal ñëpp a ngi dem ci tonton Pape Sarr di ko ñaan njëkk pour mu baal ko délégation bu nekk mu ngi dem man nag maa ngi ñëw woo ko sama nijaay la moo ma yar ca Pikine baax bari valeur dugal ma ci appel bi bëgg amat seen ba mu neex bul ko baal de kàlla yow nekkoo n'importe kii yar ko tonton Pape il faut nga ñëw ci lii kii bu ko bàyyi parce que moom xamul sa kii ñun waa Pikine xam nañ yow yaay kan yow vedette la doo n'importe qui ci digg réew mi mu taf la man xanaa xamoo tonton Pape Sarr jour ba ma gisee mu taf la dama jooy xanaa xamoo su ko baalee du am kii sens kii mu taf nii non su ko baalee du am sens tey bu génnee da koy yabaat da koy yab non da koy yabaat du yoon xoolal noonu doon def maam Ndiaye sa maam da koy yóbbu kaso mu sukk su jóot naan kaan jéggal ma di raam yooyu lay def maam Ndiaye waru koo baal Pape Sarr bu doo ko baal kii boo ko jékkoo da ngay bàyyi mu dem tëdd fan yëpp mu ngi jàpp Racky Aïdara di ko tendance te Racky def ko dara waaw moo jël Racky taf ko saaga ko kooku dem def li ko yoon may te fan yëpp mu ngi koy tendance mais ñemewut a jaar nag ci turam mais fan yëpp mu ngi koy taf naan ko dangaa ay gaaf di ko wax ay bal kii dafa yabaate yow nga nekk Sénégal dëkk Sénégal googu ah nga ne fa naan dangay am fit Sénégal moom saaga yi kay xanaa ku nekk Europe kuy dëggal sa bopp nag di taf di saaga ñi koy def ñëpp seen bisa ngi ñëw nii toogal nga xaar incha allah léegi di ngeen déggaat beneen sax yéen toog leen rek ngeen xaar réew mi dina yëngu de réew mi dina yëngu de man temps yi gendarmerie laa jël ak brigade des recherches foofu laa jël temps yi bara bàyyi kii sama doom moo fiis ay jokkal maajoor jokkal leen nekkatul bada wii fi léegi bada kaso la bada kaso kaso ba de mooy fu ne ni ku ci réglé woon téga sa ndey rek si kaso bi normal soko may ma mu siif siifal ma ne
wax ku ci wax ay bal ñu tégal sa tay ci kaso bi est-ce que xam nga ne suñ ministre de la justice bu bees bi ñu fal nii il fait partie des meilleurs ministres de la justice du Sénégal. lan maa sama ngi koy bàjjen la nuyu tubaarikàlla gaynde la waalo grande gi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. cher autorité ajaratu Yaasin Fall mu baax mi ajaratu Yaasin waalo bu mag bi bu mag bi sama waa ji tubaarikàlla c'est une sama grande dame autorité la ci réew mi taal seen bopp ci biir néeg barke borom Touba Mbacké xale yi tey lañ ma jox bibliographie am elle a fait ses études à lan l'étranger une grande dame autorité koo xam ne jàng bi mu jotee dafa jàng wuti ak xam-xam dégg naa professionnel moo tax amul yërmande ci nit observation da koy lekk ni da koy dégg géographie naa nii professionnalisme moo tax amul xoolal Sénégal la ñu doon moralam ak civisme ak les déggoo li ma la inventions et les découvertes dossier yëpp lay teg ci kaw table bi ak kii déggoo li ma la kii liggéeykat la kii amul yërmande amul xarit lan ci liñ ma nga wax nii ci moom nii elle n'a pas d'amis amul xarit notre corps da koo lekk nii toog professionnel ci métier dégg nga lii ñu ngi lay ñaan nag xoolal justice Sénégal comme loxo yàlla def na ñu teg ko ci sa loxo na rang yi tolloo amatul nekk ci internet bi di saaga ndey amatul nekk ci internet bi di taf doomu gor ñi di acharné wu ci ñoom ku ko ci def nekk Sénégal ngeen localiser ko defal le maximum possible ku ci taal ci live saaga ndey ak ku mu mën a doon nañ ko xoolal justice bi yow lañ ko dénk soit bu amul baale ku man mii sax bu ma defee